Amadou Bayel Diouf coach ASC Yaakaar bëriwul pour man parce que dama nekk ci poule bu relevé sama première sortie ma am défaite ma jël benn but ma ñëw ci match bi ma def sama briefing à la maison ma ne leen dañoo am défaite li ma bëgg mooy suñ défaite boobu noonu buñ demee ba ci goal différence ñu bañ a am problème ndax gis nañ équipe nationale ñu éliminé ko ci carton jaune donc kon ñun waruñu seetaan dañ dem ci affaire goal différence ñu ci éliminé donc ñun loolu lañ àndaale tey bi ñuy ñëw seet waaw loolu am na yoo xam mën naa ko baale mais am na yoo xam mënu ma ko baale je ne peux pas comprendre un attaquant ci compétition bu toll nii ñu jox la bal bi amul kenn sawet nga ne ngay enchaîner te enchaînement ci football moo gën a difficile lan moo tax mënta téye naan level naan deuxième door dugal bal bi mooy dernière action bi loolu jour bi moo koy xamal boppam mais man en tant que coach chaque jour damay rectifier terrain loolu man mënu ma si ñëwaat mais ci yoon ñoom loolu dañ ko war a appliquer li ma leen di yóbbu li may liggéey ak ñoom entraînement loolu dañ ko war a appliquer. sama calcul yëpp boo gisee ma jël défaite bee nga xam ne sama défenseur moom moo maye waru ma woon jël défaite mais damay xam ne football ak loolu ñoo ànd lenn laay mën a def pour mën a rattraper nan laay rattraper mooy ma dugal le maximum de buts pour bu ñu demee si goal différence man ma mën a jàll. beneen bi mooy boo seetloo bi ma jël ci match bi dama ne woon booy nañ dugal nañ 3 les bu ñu duggee 15 minutes dugalu leen benn bi damay génnee ligne d'attaque bi yëpp andi bu bees parce que dafay mel ni da ngeen a doyal te boo leen doyalee après au finish ci goal différence bi damay am problème moo tax ma génnee sama ligne d'attaque bi yëpp dugalaat ñeneen ñu ñëw andiwaat ma 3 bi muy satisfaction mais lenn rek a ba métti mooy bii bi nga xam ne jël naa ko te ma ne leen mooy dernière action bi ma ne leen fattal leen ma bii boobu pour que au moins bii boobu ma denc loolu laa amul satisfaction mais li ci des yëpp sant yàlla équipe bi huiléegul am na boo xam ñu ngi door a foulé tey pelouse bi donc ñu gën a liggéey rek te xam ne avec le temps ça va venir incha allah. waaw salaamaaleykum donc man la Souley Ndaw ñu gën ko xam si Jules nekkoon ancien joueur ASC Sao Paulo Ndoukoumane aujourd'hui mu nekk président de l'ASC Magoutay en même temps compétiteur su fekkee dafa am manquant waaw moom gaa ku polyvalent la daal joueur la dirigeant la coach la président la waaw mu ngi noonu. waaw c'est vrai que score bi métti na trop mais aussi encore une fois de plus dama koy répéter l'objectif de Magoutay c'est pas pour gagner encore une fois de plus c'est pas l'objectif principal ñun suñu objectif lan la mooy participer montrer aux jeunes que ne football d'abord li jiitu mooy sport la sport bu ñu ko waxee mooy pour defar yaram loolu mooy 2 mooy defar ay relation encore une fois de plus parce que c'est pour sport rek mooy créer yenn relation yi sport rek moo mën a jaxase aussi yenn yi mais objectif bi mooy noonu ñun li ñuy boole mooy fair play bañ nañ ko ba suñu logique mooy 100% fair play man je suis le président jour bu may recruter li ma la mën a wax mooy su ma la gisee si biir terrain bi nga réagir d'une manière bu xaw a anormal rek yow xamal ne mere naa la bokkatoo si suñu objectif quel que soit le ski bi yow encourager partenaire bi mais aussi joxal respect adversaire bi mais aussi ñu xam ne arbitre moom il est là pour juger mën na positif comme mën na négatif mais daal ñu xam ne ñu dañoo yóbbu fii pour foo kafre 100% fair play